Turquie ak Syrie lu métte daal moo fa am suuf su yëngu soo xam ne am na ci ñaari réew yooyu jur na nag bakkan yu baree bay daal di faatu toll ci 1200 personnes jàpp leen junni ak ñaar téeméeri nit ñàkk nañ seen bakkan ca réewum Turquie ak réewum Syrie li ko waral nag daal moo di suuf su yëngu boo xam ne sax ni mu amee sax dafa doy waar ndax kat démb ci guddi ci la mbir mi njëkk a am ñu nekk di wër ak tam di maanaam daal ngir fexe nan la ñuy sowee ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron immeuble yi nga xam ne ñoo daanu tey jii nag bi ñu xëyaatee ci jamono yi 10 heures daal ci la 10 heures 24 ci la daal beneen barab daal di yënguwaat mu nekk daal ñaari tremblement de terre yoo xam ne bi ñu xaymaa la faatu lépp toll na ci 1200 personnes di loo xam ne nag bi mu amee am na réew yu bëri bëri nekk ci àdduna bi jamono ji ñu ngi proposé ñaari réew yooyu ngir taxaw leen ngir daal di leen dab ndax kat xam ngeen ne Russie wala bokk maa ngi juum de Syrie ak Turquie ñoom ay réew leen yoo xam ne sorente wun fi nga xam ne nag fa la amee ca réewum Turquie ma nga ca bët saalumu réewum Turquie fa mbir mu amee daal kon jàpp leen ne 1200 personnes junni ak ñaar téeméeri nit ñàkk nañ seen bakkan ca réewum Turquie ak réewum Syrie li ko waral nag moo di suuf su yëngu di xabaar yoo xam ne daanu ci dellu soit ci gën a yaatal waaye daal jamono ji foofee ca réewum Turquie moom li nga xam ne mooy xabaar bi gën a fës ci bitim réew fi mu ne nii mooy jiyee ji nga xam ne am na ci ñaari réew yooyu ñun ñaanal nag suñu mbokk jul yooyu yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen waaye itam dellu soit jàmm foofee ca réewum Turquie di ay réew yoo xam ne suñu mbokk jul leen moo xam muy Turquie